change pas. asalaamaaleykum ñu dellu si waat seen plateau sunu kaay yi fii ci sunu Label TV ci xolu Sénégal ci xolu sénégalais yi ma leen di jaajëfal bu baax a baax nag di leen di nuyu comme ni ñuy nuyu buur di dalal sama ñaari chroniqueurs yi di jëlu ak la Pendita xam naa di jëlu day def galanterie rek bàyyi la nga daal di njëkkee balaa moomu ciy topp boo fi benn góor na xaar. Fatou maa ngi lay nuyu di am laa wax. Fatou nuyu naa la di nuyu di jëlu di ndeyu suñu mbokku téléspectateurs yi. comme ça su ne ni ngi leen di joxe rendez-vous ci émission sunu kaay yi. du lundi au vendredi à 11h. sur la TNT 10h 11h. TNT 27. TV d'Orange. nga yokk ci 10 muy 37 système boobu di jëlu ma ko génne. nga yokk ci 10 muy 37. ci réseaux sociaux yi ak fépp foo leen ñu mën a. jàpp seetaan. ama ci mbégte rek toog ak yow. kon man ne damay kontaan parce que da ngay xëy di belli te man booy belli man loolu daf may dundal di jëlu. man li ma jaaxal mooy Penda da nga ko recruter wala. waaw dama ko recruter semaine beeg mu recruter. non dama koy lijjanti daf ma recruter. emploi des jeunes la ñu wax. daf ma employé j'ai la possibilité am benn place employé jeune ma employé ko damay jàpp ci combat bi. Ourey du bàyyi de. non du bàyyi. Ourey Seck bu xiinee sax buntu këram day taar man leer na ma ne gaal bi ko warul jël si pour génnee ko moo tardé ma. démb taw bi amul woon doole ba mu taa. këram déggoo li ma la wax bu xiinee rek day taar di jéelu. waaw ok merci xam naa gaal gee tardé. merci beaucoup ñaareel bi mooy diaspora dañ ma yónni ci yow. waa diaspora ak maa leen bëgg. léegi tey parce que nee na da ngay def sa émission ba mu jeex. du leen tudd. doo leen tudd. du ma tudd waa diaspora. diaspora loolu kaa la dem nañ ba ñu seen loolu ba ñu ma wax ma loolu. loolu kaa la vocal yu bëri laa jot. amul benn problème maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax ak bu wér a wér. mais xam nga nañu jàpp seen xol bi rek ne ni ma defee seen xol noonu laa leen defee sama xol fii laa leen def. non dootuñu xuloo waa diaspora bi maa surtout ñu nekk Espagne nuyu pata yooyu. surtout ñu nekk Espagne. non fépp laay ñoom suñu émission la nee suñu émission du leen raw. du leen raw dañ koy siiw ñun ak ñoom amul benn problème mais doo leen may dédicace doo leen nuyu. waaye yow maa leen nuyu ay nuyu yu pata yooyu ñu nekk ci diaspora bi yëpp partout dans le monde comme ni ko DJ Lou di waxee xam moom partout dans le monde lay wax partout dans l'univers. merci beaucoup dégg nga partout dans le monde. d'accord DJ Lou tey donc ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy emploi des jeunes lan moo si en tout cas wàllu nguur gi dinañ ci xuus dinañ ci xool li nga xamante ne nguur bi teg na ko fii pour jeunes yi dinañ xool aussi est-ce que jeunes yi gis nañ ci seen bopp mais balaa loolu man mooy sama actualité rek foog ma laal actualité bi parce que chaque jour day am cas indi leen ma kaawu actualité yi ma xam. démb ministre de l'économie numérique et des télécommunications Yankhoba Diattara procédé woon na ci lancement officiel deuxième édition du Grand Prix de chef de l'État pour l'innovation numérique ak troisième édition forum du numérique démb daal ci numérique bi la woon waa acteurs numériques yëpp dajaloo woon nañu waaw mais bu ñu confondre numérique nag ak TikTok ak ñoom yi WhatsApp ak ñoom yi ak réseaux sociaux numérique ak réseaux sociaux bokkul. déet xam nga jeunes yi ñoom pour ñoom lépp luy digital rek. ngay def nii. réseaux sociaux di pousse muy yéeg rek ci réseaux sociaux yi rek la war a yem. boobu laay bañ. mais tur bi sax firndeel na ko numérique réseaux sociaux. maanaam jeunes yi loolu xalaatuñu ko noonu. ñoom ils cherchent pas à comprendre. non ils cherchent pas à comprendre loolu mooy suñu défaut jeunesse bi bañ bàyyi lecture ba léegi. nekk si tonton Google ba léegi seen xam-xam bëri Google seen xam-xam bëriwut waaw beneen actualité bi. man de aw ba. waaw du ngeen ma laalal assemblée nationale bi nga xam ne bañ voté ba léegi amaguñu. nag yéen it nag président assemblée nationale de. septembre la rentrée. léegi kuy njiit gi. on est le 31. gaynde bi la ñu xaar ñu xaar rek. gaynde bi la ñu xaar mu suñu jiit bi la ñuy xaar mu confirmé. waaw gaynde bi la ñu xaar mu confirmé. d'accord kon nañu confirmé ñu xam. ñu xaar seen rentrée kan moo yor donc. ak grève bu seen eau bi ba tey démb la ñu reprendre pour 48 heures on va voir. encore waaw parce que ñoom li ñuy jooy mooy condition de travail yi. defaat nañ reconduiraat nañ. waaw mais ñoom nañu xool population ñoom bu ñu defee 48 heures. population bi ba si et ñoom. ils font partie de la population. sans l'eau c'est raison de plus pour ñu teg leen dans de très bonnes conditions. sans ñoom ndox bi day bloqué te yow soxla nga ndox ñu doon waxtaanee ci waxtaanu askan bi weesu lépp lu jëm ci santé ci set dafa bokk ci santé. te ñoom bu ñu bloqué. te ndox moo gën a priorité. waaw léegi kon nañ leen teg dans de très bonnes conditions. nit ki buy liggéey da nga koy teg dans de très bonnes conditions. mu sentir ci boppam. waaw mais nañu wone seen ñaxtu moo gën.
nañ ko wane maanaam non pas loolu sax mais nañu def conférence de presse woote presse yi journalistes yi ñëw. presse yi ak journalistes yi yëpp dem nañ fa. ñoom wax nañ li ñu war a wax. léegi après action yi dafa war a suivre. action yi du suivre bu action yi suivre rek ñu ko reconduire. waaw mais li ñu bëgg def ni 48 heures. emploi koo fi employé daal teg ko dans de très bonnes conditions déjà de employé leen ba pare bu ngeen employé nag teg leen nit ñi dans de très bonnes conditions. nit ki buy liggéey da nga koy jox da nga bëgg mu jox liggéey bi ak yelleef bu mu laaj. il faut moom tamit nga jox ko li nga xamante ne mooy condition de travail. d'accord seentu asamaan jarul bu xonte du ñoom tamit bu ñu defee 24 heures kay ñoom tamit du ñu am ndox. dañuy am ndox. yow mënoo def grève 48 heures ba pare yow nga jëfandikoo ndox ñu defal mais kay moom mënul ne. déet dañuy am courant dañuy am ndox. te comme ça habitants yi après yow yaa koy yéeg pas ñoom. pas ñoom. fii habitants yi aussi dañu war a jàppale. Non, c'est pas de l'injustice. Il faut nationaliser. Voilà, ils font partie de la population dañu am lu leen naqari. dañuy ñaxtu. déglu wuñ leen. ñu coupé ndox bi. waaw bu ñu coupé ndox bi kon ñoom tamit ñu grève de la faim xam nga ku def grève de la faim yow mii sax da ngeen def grève de la faim mais doo lekk. voilà. déedéet grève de la faim digalu ma ko kenn. waaw mais loolu laa lay wax nii mais ñoom bu ñu defee grève loolu noonu coupé ndox 24 heures ñoom ñuy jëfandikoo ndox kay moom c'est pas normal. ok c'est très normal waaye sama question mooy est-ce que palais day coupé. est-ce que palais day coupé. bañaka. bu palais coupé. yow yaa koy coupé. yaa koy coupé. tuyau bi lay coupé. tuyau bi lay coupé. non kaala nag servir palais. loolu jaral laajte la ñu koy laaj waa seen eau. tuyau buy servir palais. déggoo ma de tuyau buy servir palais laay ne kamaj. waaw. ay waaw président bu ubbi robinet du gis dara. ay kaa. loolu kaa la de. mais xam naa ne nag bu amoon moom. mu xam ni moins de 24 heures. mu rétablir situation bi. voilà li ñuy jooy di la saafara. voilà c'est ça. voilà en tout cas mooy li leen indiloon comme actualité tout en sachant que ba léegi jàpp nañ li nga xamante ne moom mooy je pense ce matin. camion bi def des médicaments vétérinaires sous forme de fraude démb kii bi la woon ambulance beeg drogue bi tey L200 ambulance ak drogue bi doo ko fàtte. de du ma ko fàtte Sédhiou la jóge yéen a fi def bu ne weng moom boobu lay bañ Sédhiou bi lay bañ. Sédhiou la jóge mu lay bàyyi tur Sédhiou bi. waaj sama ay cousins ñoo fa dëkk foog ma tudd leen wala. il faut ma tudd leen mais tamit est-ce que je ne sais pas naka la ñuy def ba muy yegsi ba mu dugg. mais enquête muy poursuivre. non waxuma sax drogue bi mais faux médicaments yi aussi boobu noonu il faut ñu kaa ko. parce que ay réseau la tamit. y en a partout ay am nañ réseau Kër Sëriñ bi. buñ ma mere nag dégg naa ko leen tudd ñu dal sa kaw bu kenn dal sama kaw damay joxe exemple. bul tudd rek. bul tudd rek. bul tudd tur yi rek waaw. kër fa noonu la tudd di. waaw ay Colobane. c'est des vastes réseaux. dans la banlieue. c'est des vastes réseaux yoo xamante ne ce sont des trafics de faux médicaments ak de drogue. il faut ñu ciy bàyyi xel aussi ñun population bi. dañ ko jëlee ordonnance bëgg lu yomb mu tax nga dem jënd sa ordonnance ci mbedd bi. pharmacie yaa ngi fii dama ci pharmacie nga jënd sa garab nga ñëw toog nga faju dara bañ la cee fekk déjà garab yi ñi garab rek dafa am effet secondaire. waxatuma la da ngay jënd boo xamante ne baaxul wala dafa périmé ou bien autre chose ndax lan jëndee leen ko pharmacie loolu ONG yeeg organisme yi lu ci mel ni OMS yàgg nañ sensibiliser nit yi ci loolu. et puis aussi def attention ci automédication. dara dal la rek nga mel ni benn penicilline di jéelu naan na démb Efferalgan man tamit naan Efferalgan demal xooli médecin dem leen ci distributeurs yi. dem leen ci pharmacie yi jëfandikoo foofu seeni médicaments moo gën a wóor. am na ñoo xamante ne duñu bàyyi xel ci date bi mën na périmètre ñoom duñu ko xam parce que jànguñu voilà seen seetlu bi eggul foofu dañu koy jënd rek dem jëfandikoo. kay ma wax la beneen système bi ñuy def des fois dinañ jël benn paquet boo xamante ne date de péremption bi ñu ci affiché yegsiwul ñu jël médicament boobu kiiwul dugal ko ci biir boobu gis naa ko on est très intelligent ci côté mag bi seetlu nga loolu ci Sénégalais yi lépp lu Sénégal ak sous-région bi sax dañu intelligent ci lépp lu jëm ci mag bi waaye ci li nga xamante ne mooy lu jubli bëgguñu loolu waaw tricherie boobu ak ñàkk créé googu moo tax ba léegi amaguñu ay usine xam naa ne dinañ ñëw wax ko ci li nga xamante ne moom mooy emploi des jeunes yi mais balaa boobu duñ dem yow sa daal daa dagg balaa ngay dem maanaam su ma demul kenn du dem fan yow foo jëm
yaa ngi wax waxu sénégalais de. suba ngay comprendre. bu ma demul kenn du dem. kenn du dem boo demul bàyyi ñeneen ñi ñu dem. looy téye man teew ma kenn de. nga ne bu ma demul kenn du dem man teew ma kenn de. waaw lu tax nga ne bu ma demul kenn du dem sama bopp laa gëm man. sama bopp laa gëm. waaw léegi yow demal. ku gëm sa bopp na nga dem. dañuy dem kay. ak sunu kaay yi daa ngi dem ndax ñoo ŋànk instant yi bës bi ñu de balaa ñu dellu si waat si plateau bi kon ñu dem seeti suñu page publicitaire dellu si waat xuus si li nga xamante ne moom mooy emploi des jeunes ñu ci waxtaanee lan moo ci wàllu nguur gi. Ila Qatar suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar ànd ak yéen ak ñetti programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen ku dul suñu Label TV te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu coupe du monde bi ngeen nar a gis joueurs yi qualifié équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ne moo gën a fës ci taarixu coupe du monde te duñ ci wét ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal bu ngeen bëggee jokkoo ñu nag mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22. jilsaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam seen waxtaanu diine bu juróom benn waxtu jotee ci suba ci sunu Label TV. mbokk yi seen émission ngoog di jilsaatu nabi di jataayu sayduna muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam di leen ko bàyyiloo xel yéen ñëpp rawatina soppe yi waaye rawatina yéen ñi janoog ñun ci sunu Label TV nga xam moo nekk ci xolu tabarfakalla sénégalais yi ñaan sunu boroom nekk ci xolu réew mi ñaan sunu boroom yàlla saxal ko ci réew mi ñaan nag yàlla yéen ñëpp ngeen bàyyi nu xel ci seen émission bii di jilsatu nabi ñu koy ànd ak yéen fii ci sunu Label TV nga xam ni mooy xolu Sénégal. suñu Label TV ci xolu Sénégal ci xolu Sénégal yi sama réalisateur bi nay bàyyi di ma bett waay est-ce que de temps en temps aussi est-ce que du ma voilà donc yéen a ngi seen émission sunu kaay yi fii ci sunu Label TV ñuy waxtaanee comme ni ma ko waxee woon ci semaine bi lépp lu jëm ci xëyu ndaw yi donc tey démb ñu dalal fii ki di Felwine Sène moom mi di pâtissière je pense que jot na fi wax lu am importance. ñaax na ndaw yi pour ñu gëm seen bopp. jóg liggéey ñafe. tu vois et aussi wax na ne moom gisul fan la milliards état yi jaar dinañ jéem a xool statistiques yi aussi xam naa peut-être ministère de l'emploi aussi bu dee nangu nañ war nañoo mën a ñëw tamit ñoom ñu kaakaa bi ñu défendre seen bopp lépp ci la rek fii ci kaa yi lépp la duñu bàyyi dara dañuy topp ba mu sës ku ñu wuyusiwul tamit dinañ la wili pande waaw bu yóbbu ngeen ñuy wuyusi ci plateau yi. Penda tey xëyu ndaw yi. déjà lan mooy xëy. jóg ñafe su ma ko mënee wax loolu est-ce que du jóg ñafe. jóg ñafe. jóg uti. jóg ñafe waaw. boo jógee dem uti jógee ñafe waaw ok. liggéey waaw day ànd ak daan sa doole wala du ànd ak koppar. il faut mu ànd ak koppar surtout ci jamono bi ñu toll. ñu fay la maanaam nga dem joxe sa ñàkk compétence sa ñàkk ñu fay la. ak ci lu mu mënti doon nag emploi la. emploi la. comme di ci kaw li nga doon wax léegi Fatou pour revenir rapidement ci état bi nguur gi ak xëyu ndaw ñi may fàttali ni que président Macky Sall jot na fi lancé programme d'urgence pour l'emploi et l'insertion des jeunes maanaam xëyu ndaw ñi mu ànd ceeg enveloppe pour 450 milliards 450 milliards la leen jagleel pour financement 450 milliards la jagleel financement ndaw ñi ngir ñu mën a am liggéey am xëy am ay formation léegi nag xam nga ni du ko joxe ni en une fois day am ay phases ce sera sur le long terme donc chaque année ñu ngi enregistré à peu près bon déjà faut rappeler que 60% de la population au Sénégal a moins de 24 ans chaque année tamit ñu ngi enregistré entre 100 000 et 260 000 jeunes ñoo xamante ni ñu ngi ut liggéey fii ci Sénégal encore une fois léegi loolu aussi mën nañ wax ni que am nañ distinction tey li tax ndaw ñi peut-être yéex a am liggéey wala mënuñu am liggéey li ko waral premièrement ci li ñu seetlu gis nga boo nekkee ci situation bu précaire
say waajur amuñu situation précaire mooy maanaam amoo leen seen loxo jotu seen ginnaaw amoo leen moyen très souvent xale boobu da ngay gis ni dafay teel a génn école pour dem uti teel a commencé liggéey donc ku teel a aussi génn école système éducatif bi sa xam-xam du egg fi kii dem université par exemple am benn bac plus 5 am yéen ñaar doo leen tollule donc teel a utim liggéey boobu très souvent lan la ñuy seetlu di nga dem demander mécanicien bu dee jigéen yaa ngi dem mbindu ci kër nit c'est des salaires tey jii xaw ma sax très souvent damay toog di xalaat ma ni mi comment les gens là ils font ñii gagné tey aujourd'hui autour de 40 50 lan nga ci mën a def concrètement nga dund ci 40 50 rek c'est pas évident non c'est pas évident comme ni ko Felwine waxee da ngay takk sa biir donc ñooñu dañuy teel a uti liggéey teel a mën a jàppale xëy na seen i waajur seen i mbokk donc précarité boobu loolu am na ak analphabète on a beaucoup 450 milliards dama ko wax rek nopp yi raisonné 450 milliards yi daal enveloppe bu ñu jagleel la pour ça le programme le chef de l'État l'avait fait au CICAD il y a quelques mois matagul at je n'ai plus la date exacte donc vraiment muy programme urgence donc pour emploi insertion économie des jeunes mais balaa loolu aussi fii ci Sénégal am na ay structures yu bëri du ma citer du ma leen defal promotion yoo xamante ni li leen tax a exister aussi li leen tax a jóg mooy accompagner ndaw ñi tey ji nga nekk jeune nga nekk jigéen nga bëgg entrepreneur da ngay dem ci ñooñu rapproché wu ci ñooñu dem ak sa business plan ñu utal le financement ci kaw nga mën a répondre critères yi tax tey ji ñu financer la jàppale la pour nga créer wala nga waaw sa entreprise. Penda sànq da nga doon joxe sur 3 ans 450 milliards yi le programme c'est sur 3 ans. donc 3 ans ci 3 ans yooyu normalement war nañ am formation professionnelle. war nañ leen insérer dans les structures. c'est ça man gis naa ay jeunes yu bëri ñoo xam te ne def nañu seen formation professionnelle. pare. mais ba léegi amuñu liggéey ils sont pas insérés. donc ils sont pas. il y a aussi le fait que mais loolu aussi il y a le fait que tey jii 200 000 jeunes vont arriver sur le marché de l'emploi dans la vie active. mais boo xoolee Fatou encore une fois lu ñu jàng même boo génnee faculté wala école yi. ils n'ont pas encore les compétences. ils arrivent avec la théorie li nga jàng école. mais dans la vie pratique dans la vie courante amuñu métier. c'est ça le problème. ca biir entreprise ba nag la ñu nar a commencer di former wu te tey ji entreprise yi aussi tollu nañ foo xamante ni ils font pas comme sunu label où ils sont là à te former. te dañoo war a former nag. loolu aussi il faut ñu wax ko entreprise yi dañoo war a former mais est-ce que toutes les entreprises aujourd'hui peuvent le faire vu la rapidité de. mais buñ ko defulee aussi Penda une chose. il y a une alternative pour ça. c'est l'alternance. tey jii France à partir de 16 ans boo nekkee au lycée da ngay dem chaque année vacances ci entreprise yi commencer alternance. di def 3 jours entreprise 2 jours école. loolu pourquoi pas Sénégal tey jii ñu commencer ko. très tôt ils prennent les étudiants commencer dugal leen entreprise. comme moi au moins boo demee ba am sa diplôme tey sa master 2 mu fekk ni tu as acquis au moins une certaine expérience. Surtout parce qu'il faut aller vite aujourd'hui on est dans un monde où les choses vont très rapidement c'est la course c'est surtout que des fois dañuy gis ci offre d'emploi yi dañ lay bindal expérience tant d'années. waa kii doog a génn waaw kii doog a génn doog a pare jàng kooku amagul expérience. donc bu dee da nga demander nombre d'expérience moom exclure nga ko. c'est ça exclure nga ko yow ci ñi nga xamante ne ñoom nga bëgg a recruter. te normalement concours dafa war a demander stage. mais bu ñëwee pour demander emploi très souvent kooku sa dossier da nga koy mettre de côté da ngay dem uti ki am expérience. loolu rek a fi am Sénégal da ngay gis jeune jàng université bac plus 3 bac plus 5 bac plus ci tàngam mu ne jàng na bu yéeykat te li nga jàng xamoo ko après yow li nga jàng da ngay recommencer waat à zéro nga commencer waat former nga ñu former at la pour ñu xamal la li ngay def pour ñu mais te entreprise yi tey di nga la naan ni que amuñu jot boobu waaw après nga ñëw da ngay jàng après nga ñëw defaat stage c'est ça stage boobu noonu da ngay def stage après ce stage non boo ñëwee kay moom ci biir entreprise yi ñoom tamit ils ont ce défaut là c'est que dañuy exploiter les jeunes di leen le stage loo ba nga sonn dafa la contrat de prestation de service ba nga sonn est-ce que tu comprends après yow yaay mujjee découragé dem wuti feneen ñu jëlaat keneen kuy doog a génn def ko la même chose donc entreprise yi aussi il faut ñu yërëm jeunes yi au bout de quelque temps boo defaral leen nit ki stage defaral ko contrat de prestation de service après defaral ko CDD defaral ko CDI mettre
ko dans de très bonnes conditions parce que day tax aussi mu am confiance ci liggéey bi xel mu dal day tax nit ki am confiance ci biir emploi man foofu état bi mën na jouer benn jeu d'intermédiaire entre entreprise yi ak xale yi ak école yi à partir d'un certain âge pour certaines formations na entreprise yi teel a jël xale yi dugal leen en entreprise jàngal leen métier bi xale yi teel a incrusté ci dans le système et ça s'appelle l'alternance ça existe partout je sais pas pourquoi. am benn culture de l'entreprise. Mais oui, culture de l'entreprise déjà tu rentres dans la réalité il faut l'alternance mag doon na je ne veux pas citer encore une fois y a des multinationales tey jii à l'étranger noonu la ñuy def nee naa la 16 ans commencé nañ jël ndaw ñu dugal ci seen entreprise xale yi teel a commencé liggéey ils se font de l'argent de poche pendant les vacances scolaires pendant l'année scolaire c'est 3 jours d'entreprise 2 jours à l'école et tu arrives à allier les deux ça pour moi c'est le meilleur aujourd'hui entre guillemets xëy na war na mën a bokk tey ci solution yi tax taux de chômage bi wàññeeku ci kaw loolu on va voir léegi comment ils vont distribuer les 450 milliards. man de leen a s'ils vont créer de l'emploi avec ou quoi on va voir. Penda xaalis bi li nga ko annoncé noonu yàgg nañu annoncé ay 400 ay milliards ci invité bu démb bi lu mu tudd sax. wax na ko nee na 400 dañuy dëgg rek annoncé état joxe na 2 milliards ay milliards mais doo gis ku taxaw mu ne la état de xaalis bu mu jëmoon jot naa ci. am na waaw mais c'est-à-dire man je suis d'accord xam nga ñu bëri dañuy naan financement yi. non am na ñu jot financement. am na tey jii boo ko tey jii mën nga gis c'est que très facilement tu vas rentrer dans la mais il y a des structures ici. Oui. Vraiment bi leen état bi joxe ay enveloppe financé nañ ndaw ñi. loolu teg naa ci sama bopp. waaw mais financé nañ ndaw ñi financé nañ femmes yi am na suivi. c'est des prêts à un taux de % vraiment très très bas. jot nañ leen rembourser ñooñu démarrer nañ seen i activités wax dëgg fa yàlla. waaw mais du ñëpp par contre loolu par exemple yooyu c'est des choses qu'il faut tey jii relayer encore une fois ci médias yi ak fépp. tey jii ku jot financement ñaata nit a fi jot financement di jéelo dañu naan pat. duñu la wax ne état bi financé na ma ba ma yegg si fii mais il faut le dire peut-être que loolu aussi dina encourager ndaw ñi ñuy gën a mën a am fit jéem a xam aussi yan ñooy structure yooyu di leen di accompagner ñu dem di leen di seeti ak naka la et de la même manière aussi li may wax tout le temps structure yooyu boo leen di gunge tamit ndaw ñi ci marché de l'emploi il faut arrêter aussi de bourrer avec vos protocoles administratifs là parce que non je me suis amusée hier non sérieux non tu sais je me suis amusée hier foo jël sama ordinateur damay def benn demande ci benn structure je veux pas citer son nom mais ma demee ba si biir bu ma gisee liñ ma wax ne loolu yëpp laa war a fournir laa war a ay textes yu gudd war a lire comprendre pour quelqu'un boo xam te ne voilà dans l'informel xam nga wala troisième nga arrêter say études mais tu vas te dire attends lii moom xaaral ma dellu de non da dul tay boo ne sax mais da nga dul comprendre moi je pense que ni bu dee dañ ko digitaliser voilà nañ ko def mu gën a simple nii ak nii point nga dem léegi nag bu dee sa dossier accepté nañ ko parce que nit ki day ñëw rek ay projet yow boo xoolee ne projet bi war naa ko mën a financer tu convoques la personne mu ñëw nga ne ko léegi lii ak lii laa soxla tu lui poses des questions en direct parce que ñoom dañ def au niveau de l'internet c'est pour éviter que nit yi di wax ne que voilà ñi bokk ci parti bi la ñuy financer voilà mais pour neutraliser mais après c'est de la paperasse boo xam ne tout le monde ne comprend pas il faut que ñu alléger ko démb mujj gi sama bopp bi da doon métti ma génn man leen lii moom franchement jaraluma ko parce que après tu te dis maa ngi sonn mais est-ce que dinaa am est-ce que tu vois man d'accord naa nag parce que nee nañ charité bien ordonnée commence par soi-même maanaam am na benn paa bu ma doon wax ne séddale ba pare yow amoo ñàkk fayda la du baax est-ce que tu vois parce que mënoo téye yëf yi di séddale ñëpp am yow nga ñàkk nee na loolu ñàkk fayda la du baax de moom noonu la koy waxee donc je suis d'accord aussi parti bi nga xam ne dafa nekk au pouvoir mu jël ay ndawam parce que tamit dañ ko militaire mais boo jëlee ci sa ndaw yi aussi sóoraaleel yeneen ndaw yi nag d'accord naa nga def 50% 40% est-ce que tu vois ok yaa ëppale mais aussi donne la part aux autres jeunes parce que c'est la population sénégalaise et surtout que on a les moins de 20 ans ils sont de 52,1%. 52 c'est-à-dire plus de la moitié ci population sénégalaise bi nga am ils ont moins de 20 ans.
et tu vois mais ñu ci bëri aussi ils ont arrêté leurs études. Voilà ils n'ont pas poussé amuñu qualification. Parce que même boo arrêté say études war nga mën a am benn formation professionnelle certes il y a des structures qui sont là mais est-ce que ndaw yi ils sont assez informés. Je vois pas je pense que télé yi bëri nañ fii pour que ñoom ñu mën a dem envers ces télé là jox leen ay pub jox leen pourquoi pas ay émission est-ce que tu vois pour montrer li nga xam te ne duñ koy def parce que bu ñu ne aussi état bi sur ce côté là deful dara wala lii kay mu ngi def mais peut-être le peu bi nga xam te ne bi ñu ngi koy def dañ ko médiatiser wul et ñoom tamit il faut que ñuy def ay communication dans ce sens là ñëw ci télé yi surtout télé jeunes yi voilà liggéeyuñu alors que peut-être il faut le montrer emploi des jeunes tey jii c'est un fardeau ci dëkk bi si je peux dire ça comme ça ça inquiète tout le monde tey loo wax dafa nekk au centre des préoccupations mook santé ak éducation yem donc boo amee ay actions yoo xamante ni yaa ngi leen koy jagleel da nga koy wone da nga koy wax nit yi xam ko te bañ cee dugal njuuj njaay mais man bëggoon naa xam Penda parce que wane loo xamante ne amul tamit duñ ko nangoo mais emploi des jeunes yi toujours est-ce que secteur privé bi wala secteur public bi mooy gën a recruter jeunes yi nag xam naa ne ñoom ci ñi ma ci jot a waxaa ñoom nee nañ secteur privé bee leen gënal public bi quand même. ñoom ñëpp moom la ñuy bëgg yaakaar ni que peut-être y a plus d'avantages salaire yi gën na tout ça mais encore une fois foo mënti liggéey acquérir l'expérience ak c'est le plus important et puis te plaire dans ce que tu fais quoi. et que nga bañ a nekk genre ordinateur. lii lañ ma sant lii lay def. administration publique bi les gens s'y plaisent il y a aussi des avantages mën nga fa yàgg lool. privé bi peut-être c'est un peu plus carré un peu plus sérieux bon. mooy loolu. public bi de dégg naa ñu leen di joxoñ baaraamu tuuma jigéen ñi maquillage lañ fa nekkee waxtaanee ndawtal. nekk ci réseau ngeen dégg xam nga genre yooyu noonu ak tontine ils ne travaillent pas des fois da ngay dem si seen horaire de travail ñu ne la non pare nañ fekk seen heure wàcc il est même pas 16 heures. voilà stage yi tamit entreprise parce que moi je vois que ni mënoo jël nit stage 6 mois. war nga xam ne lu mu capable ak lu mu capable. c'est vrai 6 mois au moins ku def ak yow 6 mois de stage. war nga xam ni de quoi il est capable ou pas. ndax soxla naa ko la soxla ko. waaw soxla naa ko la soxla ko mais après 6 mois 7 après voilà après di ngay traîner. mais da leen di yombalal parce que dañuy fay stage gis naa benn sama benn copain def na kii la lu mu tudd sax banque lay liggéey. banque lay liggéey caissière. def na stage benn banque fii 6 mois. defaat 6 mois ça fait 1 an. jëluñu ko ñu ne ko après nañu la woo. traîner foofu mu après mu découragé. mu dagg billet dem Maroc. dafa dem Maroc defaat foofu ñu def déposer benn banque stage. ñu jël ko 6 mois. 6 mois jeex ñu signé ko contrat 2 ans. signé ko contrat macha allah te waroon naa mën a toog fii liggéey. waroon naa mën a toog fii di liggéey. te lu bëri jeunes yu bëri problème boobu la ñu am dañuy def stage ba pare après voilà. après loolu aussi ça dépend de la compétitivité des entreprises. tey jii entreprises yi je pense que li leen di arranger surtout gis nañ ko après Covid-19. c'est pas de signer des CDI ni des CDD parce que charge bi lay employé bi di teg mooy gën a metti foofu que boo doon jël ci tey ji ay stagiaires. Sauf que le stagiaire il peut te lâcher à tout moment. Il peut te lâcher à tout moment. Qu'il am CDD ou le CDI peut-être il se sentira beaucoup plus. Ce sera une sécurité. Voilà pour moom. Et puis da koy def yëfu boppam. Mais ki nga xamante ne stagiaire la ñu ne ma à tout moment mën nañ ma arrêter. Voilà mais bu demee tamit mi la ngi xaar derrière. damay dem perte pas je pense entreprise bi day perte de. nekk fii di stage rek. bàyyi leen xale yi ngeen di teg deal entreprise yi boobu tamit dama koy wax. waaw autant a une part de responsabilité autant entreprise yi aussi ils ont une part de responsabilité il faut embaucher leen jeunes yi jox leen chance est-ce que tu comprends mais man Penda sànq da nga ne former jeune bi bu ñëwee à 16 ans mu commencé di dem ci entreprise bi am culture d'entreprise waaye ok est-ce que xam nga ne jeunes yi di génn foofu yëpp mënuñoo nekk ci entreprise yi état bi après quand je dis entreprise c'est vaste c'est pas forcément benn structure non dama bëgg nga laal ci li nga xamante ne mën na nekk sax état bi pour jeunes yooyu noonu lan la war a teg en dehors de financement yi en dehors de bourse familiale yi nga xamante ne man boobu moom ñii laa ko def ndax ñëw ci famille jox leen 40 000 50 000 nga jël seen doom boobu noonu former ko dugal ko muy fayee ko weer à long terme moo gën fuuf
est-ce que donc je pense que milliards yooyu aussi ñuy def ci bourse familiale yi war nañ ko mën a investir feneen foo xamante ne doo ñëw nit jox nit ki occasionnellement benn 50 000 ou bien benn 40 000 mais doomu keneen dina dem liggéeyi weer jot ñu fay ko man dama bëgg ñu taxawal ay usines. On a nos entreprises. ci loolu laa bëgg a ñëw on a nos entreprises déjà fii Sénégal. état bi war na ubbiwaat yeneen structure lu ci mel ni ay usines. yeneen tey jii toll nañ foo xamante ni génération bi est-ce que ñoom seen wàllum bopp bëgg nañ def exactement le même suivi que parents yi fi ñu jaar. tey on a le pétrole on a le gaz. on a l'or. on a beaucoup de choses tey jii qui font que mën nga fi créer des emplois nouveaux comme je dis entre guillemets. on a le cuir. loolu mën na état bi mën na ko def. démb Fatou doxantu nañu village artisanal gis nañ fa macha allah ñi bijoutier yi. ñu ngi koy nuyu au passage j'espère que mi ngi ñuy seetaan. mais da lay woon savoir-faire ak main d'œuvre boo xamante ni Sénégal j'ai dit toujours am nañ jeunesse boo xamante ni am nañ main d'œuvre qualifiée. ndaw ñi loo leen sant mën nañ ko. gis nañ fa ay bijoux yu jéggi dayoo yu rafet. ñu laaj leen ñu ne ñoo ko tëgg. te secteur boo laal su ma laalee mécanique. feneen ak feneen même chose. ces gens-là on peut leur créer des emplois nouveaux. des structures nouvelles. formation nouvelle yi mën a tax tey jii ñu mën a egg. est-ce que yaakaaroon ne Sotiba bu doon dox ba léegi. est-ce que duñu am suñu jesneer ñun. waaw am suñu leneen ak leneen. employé boisson yi tout ça yooyu yëpp boo ko ubbi waatoon tey coton bi textile bi. mais boisson bi buñ ko ubbee nañu bàyyi produits chimiques yeeg gaz bi ñuy defaral ak ndox beeg suukar bi daf ñuy yokk ay feebar te santé lañu wax. waaw côté boobu noonu moom merci. dañuy tere boisson. non bàyyi ñu def jus local jus locaux par exemple bàyyi ñu jus locaux yi transformation yi maire yi ñu agricole yooyu yëpp mën na nekk fruits et légumes xale yi daal pour man le chantier est large. le chantier est large. le chantier est large. la matière est là les compétences sont là. est-ce que tu comprends donc il suffit tout simplement ay mesures d'accompagnement. man d'accord naa ay financement yeeg kii ubbi fii benn entreprise kii ubbi fii benn entreprise c'est même pas des entreprises disons des petites structures. est-ce que tu comprends loolu yëpp boo ko dajalee woon te peut-être tabax nga benn usine bu mag boo xam te ne tu vas employer des centaines de jeunes. Comment tu fais travailler à la chaîne. Non pour moi loolu moo gën a am solo parce que milliards yi joxe nii je ne suis pas contre les milliards que l'État joxe nii. mais dañu gisul impact. mais le problème a nekk fii Sénégal dafa yaatu dafa rëy. Sénégal dafa rëy te dëkk bu ne am na ressource. demal foofu nga laajte leen. lan mooy seen ressource. yow nga créé fa benn usine yoo xamante ni jeune foofu noonu dëkk boobu yëpp jeunes yëpp mun nañ fa liggéey mun nañ fa gis seen bopp chaque fin du mois. lu mu tuuti mun nañ as bu néew mun nañ ci am tuuti. mais au lieu nga jël milliards yi di financer ba pare ñëpp du ñëppay am. ba pare après mu am ay problème état jox na li dañuy dëgg rek état jox na ay milliards. mais man jotuma ci balaa boobu noonu demal dëkk bu ne Sénégal dafa rëy demal dëkk bu ne bu ci nekk dëkk bu ne am na ressource. am na sa ressource bopp nga laaj leen sam foofu benn usine yoo xamante jeunes yooyu yëpp mën nañ fa liggéey am seen gis fa seen bopp loolu boo ko defee ci 14 réseaux yi nii di nga créer emploi Tambacounda ngi nii dégg naa coton matière première bi foofu nga ko daan fekk coton bi nii usine ba fa nekkoon teg na tey jii qu'est-ce qui leur coûte ñu ubbi waat ko sénégalais nee naa après lekk foog naa solo la ñuy gën a consommer nga ubbi waat usine textile nit yi commencé waat ñuy créer suñu bopp après lekk solo moo ci topp fii Sénégal donc ouvre une usine de textile am ñoo xam te ne comme ni ñu ko waxee lekk ñu naanuñu waaye bu ñu génnee ci mbedd bi nga ne kii doomu président lekkuñu nag naanuñu seen nelaw doyul nga def même chose ci mécanique bi nga def même chose ci numérique bi nga def même chose ci cuir bi tey ji boo demee ay ngaay xawma mais cuir boobu fa la nekk baax nit ñaa ngi koy kii yàlla savoir-faire Sénégal moom ça je suis persuadée de ça fii savoir-faire am na fi léegi nag il faut mettre à profit li fi nekk xale yi liggéey liggéey moom am na fi xam naa ne état bi mu ngi dégg bu baax a baax ndax day xëy di ñu seetaan sunu Label TV et je pense que mu ngi tirer ay leçons ci li nga xamante ne moom lañ fiy kaa pour jeunes yi en tout cas jeunes yi lañ fi nekkal comme ni ma ko waxee nous sommes intelligents
et jeunes yi lañ fi nekkal forcément il faut on croit aux jeunes. Voilà, on croit aux jeunes et d'ailleurs en tout cas bu ñëpp defoon ni suñu PDG Matar Sylla xale dootu fi non xëy moom dina fi am donner la chance aux et puis ci loolu aussi ma ñëw ci audiovisuel bi ñëwal ci audiovisuel bi démb maa ngi koy wax Fatou man li ma gën a métti Sénégal fii man gis nga yii nii ay soble yi ay tomato yi mais fii lañ koy béyi fii lañ koy béyi teel bu ñu paree tey bu ñu demee ba naan la oignon bi day dem ba yàqu parce que tellement li ñu cultivé dafa bëri yoo xamante ni dañ koy cultivé suñu biir dëkk bi ay soble ay tomato yoo xamante ni c'est des produits yoo xamante fii lañ koy cultivé saako soble bu demee bu jar 50 000 y a problème y a un problème yoo xamante ni mais da nga koy béy dans 3 mois kooku de ay loxoom la doon wane xam naa moom liggéey na ba loxo yi kii ba loxo yi yoo xamante ni boo ko cultivé boo ko béy dans 3 mois la terre moom loo ko jox mu delloo la ko c'est quoi le problème c'est un investissement je pense que et puis tous les événements aussi qu'on a par rapport ak événements yi ñëw bu ci ne foog naa am na benn marché boo ci mën a gagner wala boo ci mën a gis sa bopp même ci audiovisuel démb di jéelu maa ngi koy wax la Fatou tey ji métier animateur c'est la 3e demande tey ci métier yi fii ci Sénégal animation oui audiovisuel tey quoi qu'on puisse dire impactam mi ngi fi ba tey ndax tey boo xoolee ci dëkk bu ne 4e pouvoir tey ji ci dëkk bi c'est les médias c'est l'audiovisuel donc ça aussi il y a à faire il y a à faire. En tout cas, après le reste, c'est l'État. Animation day fay prix de. Dégg naa nag booy animé rek ca nga am jëkkër dëggal. Kaala la dama doon laajte rek. Bolan. Jàll télé nii sax booy génn télé. Da ngay gaaw am jëkkër. Ah dama ko dégg dama doon laajte rek. Voilà ñu dem bâche publicité dellu si waat si plateau bi. Fatou billahi Fatou du dem. Ila Qatar suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar ànd ak yéen ak ñetti programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen ku dul suñu Label TV. te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu coupe du monde bi ngeen nar a gis joueurs yi qualifié équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ne moo gën a fës ci taarixu coupe du monde te duñ ci wét ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal bu ngeen bëggee jokkal ñu nag mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22. mbokk yi seetaan seen télévision suñu Label TV man la Alioune Guèye ma leen di jox dig daje seen émission bu bees tàq bu ñu dajji ci paquet muy jotaay ndaw ñi nag yéen ndaw ñi yéen a ko moom ñu la si waxtaane pàcc yu am solo yu soxal réew mi jotaay ndaw yi mbokk yi fii lay xewee ci suñu Label TV ci xolu Sénégal. jilsaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam seen waxtaanu diine bu juróom benn waxtu jotee ci suba ci sunu Label TV. mbokk yi seen émission ngoog di jilsaatu nabi di jataayu sayduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam di leen ko bàyyiloo xel yéen ñëpp rawatina soppe yi waaye rawatina yéen ñi janoog ñun ci sunu Label TV nga xam moo nekk ci xolu tabarfakalla sénégalais yi ñaan sunu boroom nekk ci xolu réew mi ñaan sunu borom yàlla saxal ko ci réew mi ñaan nag yàlla yéen ñëpp ngeen bàyyi nu xel ci seen émission bii di jilsatu nabi ñu koy ànd ak yéen fii. ku ñu bàyyiwul xel xam parce que ñu ñooy la chaîne leader su ma neexee wax ko ndax sama maam Wade nee na moom mooy opposition bi nga xamante ne moom mooy force première bu ñu neexee ñun tamit ñu ne sunu Label TV ñu ñooy la chaîne leader chaîne yi jeune yi allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maaleykum salaam. man ci émission suñu kaay. waa yaa ngi ci biir de. suñu kaay yaa nekk. waa yaa ngi suñu kaay. ok salaamaaleykum na ngeen def. ñu ngi fii soxna si noo tudd ak foo ñuy oowee. Nabou laa tudd Dakar laa leen di wooyee. Dakar kon yaa fi oote woon bee passé tamit. ah. ma ne yaa fi oote woon il y a 2 jours je pense ci affaire ndono bi. waaw maa fi woote woon ci affaire ndono bi waaw. waaw d'accord kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok. tey ñuy waxtaan oui allo tey ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy xëyu ndaw yi. waa lan moo si wàllu état bi tamit. ok xëyu ndaw yi nag moom mënuñu ñëw naan ay xëyu ndaw te créé wuñu ay compagnie di fabriquer di defar. xale yi dugg ci gaal yi di dem dañuy dem di liggéey ci industrie yi.
di fabriqué di ñu ko jaay ci. donc li ñuy jaay ci dañ ko te jéem a ubbi ay compagnie defar ko suñu ndaw yi liggéey ci bi ci seen bopp. d'accord. man loolu laa gis. parce que compagnie am na ouvrier yaa nga fa comptable yaa nga fa waa logistique nga nga fa c'est tout un ensemble. donc ay liggéey yu bëri ñoo fay nekk. d'accord. donc métier yu bëri ñoo fay nekk donc il faut qu'on crée des industries. qu'on arrête d'importer. parce que bu ñuy importer ay ndaw ñeneen la ñuy liggéeyloo. d'accord. ñun dañuy consommer rek. loolu tamit genre développé wul réew. c'est vrai yow si lan ngay yëngatu wala yaa ñi toog si bopp ko ñi yéen a bokk ban nga ci allo. ça a coupé. ah ça a coupé d'accord bëggoon naa xam moom ndax ci bopp koñ bi lay toog di naan ataaya wala am na si li muy yëngatu mais je pense que wax na am importance quand même ndaw yi di jël gaal yi di dem ci ay industrie lañ fay liggéey tu vois donc bu ñu amoon industrie fii je pense que ni du ñu jël du ñu mbëkk comme ni ñuy wax Barsaq wala Barça et je pense que aussi dina régler benn problème muy exode rural bi ñëpp daw si ñëw fii nii au niveau de Dakar. bu yeneen régions yi amoon ay usines ils allaient rester sur place. mais loolu aussi Fatou man problématique na ci man. ci kaw tey jii Sénégal ñëpp Ndakaaru la ñu bëgg dëkk. c'est pas possible Palais ngi fi Dakar est la capitale dëgg la mais il faut créer des autres capitales. d'accord bii nga ne économie bii nga ne capitale je sais pas administrative. leneen ak leneen mais Sénégal ñëpp Dakar la ñu bëgg dëkk. c'est pas possible. mais pourtant ils sont en train de délocaliser les choses diggante Diamniadio tey jii. Diamniadio ay ministère ak mais ministère il y a des habitats. mais attends ci ginnaaw ministère boobu noonu. gis nga tey jii dans l'aménagement d'un territoire. tey boo créer benn cité. li ngay njëkk a def encore une fois je prends l'exemple de nos colons du tubaab parce que. loolu laa maîtriser moom laa maîtriser daal booy créer koñ tey. ginnaaw boo defee logement yi. li ci war a topp mooy tout ce qui est utile aux populations. je parle de centre dispensaire. il faut nga am centre de santé il faut nga am école. il faut que nga am parc. industrie vert espace vert. loisirs yi fooy defee sa course yi marché et cetera les choses là vont aller ensemble. juma bi je pense ak juma. comme quand même fii macha allah population bi gën a ëpp ay jullit lañu. bañ nañ ko sax ba église étranger. tu as aussi les pharmacies à côté tu as des distributeurs de banques écoles yooyu yëpp daal ñooy ànd. ci ni ma gisee woon déplacement bi côté Diamniadio ak yeneen villes je me disais que ça va être peut-être le même processus. nga def sa cité def habitation fu mu toll nii ñu ngi ci habitation yu bees yi immeuble yu bees yi ñu ngi lay jaay villa avec toutes les commodités qui vont avec tout ça c'est bien. maa am na assainissement bu baax. loolu foog nga laaj ko. poto boo foog ñu laajte ko ba mu wóor. mais ci ni ñu war a décloisonner foofu noonu. je pense que loolu yëpp ñoo war a ànd. loolu nag bu àndee. qu'est-ce qui nous empêche de quitter un peu Dakar. dem ci yeneen villes yi. waaw bu amee. ba pare là-bas tu respires l'air pur. y a pas d'embouteillage comme fii yeneen ak yeneen. côté pratique boobu donc loolu bu la ko tey ji état bi wala privé yi defal. tegal la ci nag ay usines. ak yeneen entreprise foo mën a liggéey mais qu'est-ce qu'on demande encore. fruits yi de mu ne fii Dakar fii laa ko gis ñu koy jënd. fruits yi. mais lépp dañuy ñëw ba Dakar dem yóbbuwaat fële ko jënd. àll ba ay mango yi ay pamplemousse ñu ngi bien ils ont tout là-bas gerte yi doo jënd dara. tout se cultive là-bas ma ne nañ dem gën a dooleel région yooyu. comme tu dis yooyu fi nga fa demee tey jii am fa yeneen centre yeneen xeetu kii. mais il faut développer ça et là tu vas développer ton pays mais il n'est pas question que liggéeyal Dakar. Dakar waaw lépp Dakar. lépp Dakar lépp ñu bëgg kii il faut délocaliser. waaw mais benn d'accord naa li nga wax mais danga ne loolu su amee. amagul. Inch'Allah mooy. mais amagul je suis désolée mais Diamniadio c'est un désert. plan Sénégal émergent. non Sénégal actuellement Diamniadio actuellement c'est un désert noonu laa ko mën a tuddee. amul dara autour di gas di tabax. est-ce que xam nga surchargé Dakar est surchargé. je te donne un exemple boo demee ci stade yi nekk foofu noonu. tout autour
y a rien. c'est vrai. soo bëggee naan bu événement amee maanaam jaaykat yi ñooy déplacé wu ak seen oto dem foofu noonu pour que tu trouves quelque chose. Est-ce que tu vois donc man je pense que ni ba ñuy def aussi infrastructure sportive yi en même temps maanaam waroon y a un commerce à côté. voilà mais pour ce commerce là il faut créer une vie active autour de ces structures sportives là pour que ñu bañ a di fonctionner kese bu match amee. c'est ça mais de tout le temps. je pense que loolu tamit ay jeunes naroon nañ fa toog di fa liggéey. créer fa emploi ça c'est vrai de la même manière ci wetu aéroport yi tey aéroport u ville yëpp les grandes villes boo leen gisee à côté tu as des hôtels tu as tout. au fait da ngay génn ci aéroport bi mais tu trouves tout. c'est vrai. tu vois c'est pas le cas à Diamniadio nañ ko waxante donc foofu noonu vraiment pôle la boo xamante ne c'est mais ça va venir. ça va venir waaw d'accord garaawul. ça va venir nañ ko jàpp comme sénégalais yi garaawul non garaawul incha allah dina ñëw yàlla baax na. soyez optimiste dina ñëw. donc Penda tu as l'habitude de prendre exemple sur suñu colon yi comme ni nga ko waxee mais gis naa ni nag vraie sénégalaise nga. garaawul bi boo ko bàyyiwulee. dina ñëw. non dina leen sànq. non dina ñëw. garaawul bi dina leen sànq man loolu j'en suis persuadée. dina ñëw. donc j'en suis persuadée surtout que en tout cas lenn aussi bëgg naa ñu bàyyi ko xel dama ci insister parce que procédure yi nga xamante ne ñoo war a tax nga accéder au financement nga accéder à la formation professionnelle c'est très lourd et les gens ne connaissent pas. déglu naa benn publicité ci benn rajo c'était pour une semaine laa ko dégg mais pour dire ñu ngi mayee formation yi ci tel domaine mais tout le monde n'écoute pas la radio. et tu vois il y a la télé il y a l'internet je pense que genre yooyu da nga war a def benn diffusion large par rapport à la communication def ay affiches pour que jeunes yi mën a xam. wala même bu xamul dina dëkk ak koo xamante ne xam na. mu dem wax ko noonu ko jógal li ngay tëdd di nelaw y a telle chose demal nga tenter foofu. ci sa communication ni ngay waxee habitants yi dëkkee fii du bokk ak ñi ngay waxee ak ñi. là aussi il faudra bien pouvoir dissocier les choses. surtout l'angle de communication ne sera pas parce que tey jii booy wax ak joolaay mbokku. dafa am beneen discours boo leen di teniral ni ngay wax ak nga dem ci séeréer yi y a un discours nga dem ci pël yi y a un discours tey jii nga jël les villes religieuses y a un discours par rapport à la population. et puis jouer la proximité il faut jouer la proximité avec les populations di dem di leen gis di porte à porte di dem di gisante loolu nag di wax ak ñoom suñu élus locaux yi ñoo ko war a def élire ñu leen pour ñu toog ci biir mairie yi dañ leen élire ñoom ñi parce que tey jii koo si jàpp ci biir mais localité bi mën na la sama biir kër laa ne du genre amoo droit jàpp ko parce que dafa mel ni comme ku nekk ci biir këram puisque nag ñoom da leen di arranger ñu utiliser boobu na leen aussi jaral ñuy jóg di dugg ci biir population puisque seen kër lañ nekk di nemmeeku wala di recruter ay jeunes jeunes yooyu di dem di wax ak seen moroomi jeunes exactement leen ay discours maanaam créer des relais c'est tout ça là c'est du travail y a à faire insécurité bu am ci quartier yi jël leen seen jeunes yi ñu former leen ngeen fayal leen formation professionnelle ñu dem nekk ay agents de sécurité ñëw di sécuriser les quartiers pendant la nuit. est-ce que tu vois ngeen créer aussi propreté bi ngeen créer aussi des jeunes yoo xam te ne ce sont des éducateurs spécialisés ñu mën a aussi waxtaan ak jeunes yi nekk ci ku nekk ci sa biir gox pour teg la ci yoon ñu bàyyi drogue yeeg ñaawteef yeeg ci vacances yi aussi ñuy gunge ndaw ñi ci ay activités y a à faire parfois tu as l'impression que liggéey amul bu ñu toll naan liggéey am na fii tout est à faire te ndaw yi aussi di bañ a xeeb aussi ñun dañoo xamul suñu bopp da ngay tëdd fin du mois nga am 0 franc sa biir poche non kay ñu woola ne la waaw nga ñu woola ne la on te donne 50 000 francs dans ta poche yow doo jàppagum ci loolu en attendant nga trouver dara au moins à la fin du mois tu as 50 000 dans ta poche c'est mieux que 0 franc nañu bàyyi xeeb bi est-ce que tu vois voilà dañ la jox yow 0 nga doon yeewoo tey di nga yeewoo 50 000 bu subaa nga yeewoo 100 000 mooy li femme bi di wax soo ko su leen ko proposé fii ñu ne la du ma ko defee fii te pourtant ku leen ne woon demal ci beneen dëkk ñu jël la éboueur wala pompier wala day fay nag day fay fii maanaam xet gi rek nañ waxante dëgg nag lañ leen di fay foofu en tant que éboueur fay ñu leen ko en tant que fii xam naa te loolu tamit santé la xam nga fii wér gu yaram mais li nga lay fay yëpp du passé SMIC bi boo ci naree dund fay ci say frais fay ci say charges dëgg la tu auras plus que ce que tu gagneras ici mais à côté et tu auras beaucoup plus de respect. Ici, nous on respecte pas aussi il y a des corps de métier aussi dañ ko wax on ne les respecte pas on les prend pour des voilà des gens insignifiants alors que liggéey bu noble la ñuy def parce que déchets yooyu bu ñu ko bàyyeeloon suñu biir kër yi beneen affaire lay doon donc je pense que population bi si boppam am na métiers yoo xamante ne ñoom ñoo ko war a gën a mën
mën a valoriser parce que pour seen bien-être la et ça va motiver aussi certains jeunes yoo xam te ne peut-être bëgg nañ ko defi mais regardu société bi moo tax peut-être des fois ñu am benn réticence est-ce que tu vois yooyu yëpp si la maanaam cas yi ci boppam ñoo bëri cas état bi am na mais ñun tamit population bi suñu cas dafa yombut a régler pression sociale bi sama deuxième drogue bi c'est infernal. D'accord. C'est infernal, on vit avec. On fait avec. En tout cas, bon, ñun tamit nag kenn gënuñoo bëri wax ak mën kaa mais suñu kaa bi jeex benn xew Fatou Kaala non Kaala nag état bi ci boppam sax xam na ni Kaala dañ maa bàyyi xel ndax dañuy bañ ma kaa leen fii ndax nee naa leen fii ma bàyyiwuma kenn ñëpp lay kaa tàggool ñu dem ci biiru. Merci beaucoup dig daje ba suba incha allah ak yeneen thème comme. non semaine bi yëpp xëyu ndaw yi la. daf ma amal importance parce que damay romb xale yu góor bu may xëy ak xale yu jigéen ñi sama koñ yi di ñëpp si di leen fay fekk ça me fait mal au cœur alors que comme tu as dit même ci biir localité bi mun nañ fa mën a créer ay kii ay emploi. absolument. waaw mu ngi noonu bàjjanu gox sax emploi la. mu ne emploi la bàjjanu gox sax emploi la. n'est-ce pas mu ngi noonu waa tàngoo ñu dem. lépp la ñuy gis bi avant na dig daje ba suba incha allah suñu tabletti. am nga kaa. am nga kaa di teelu tàggu naa la tàggu laa Fatou tàggu téléspectateurs yi ñu doon seetaan. à demain incha allah. incha allah ñuy jaajëfal bu baax a baax nag ñi nga xamante ne ñoo ñu doon seetaan. ci émission sunu kaay di nuyu nag waa Soumbédioune yëpp. waaw di leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. di nuyu waa diaspora bi tamit loolu du ma leen fàtte ñoom xam nañu ne sama xol laa leen def mais xëy na rek xel day fattu moo taxoon mais amul benn problème ak yéen tous les jours 10h ba 11h ñu waxtaanee lépp li nga xamante ne mooy cas ñoom tamit dinaa leen cas parce que ñoom foofu moom ay cas yi cas lay am. du moo tax ñu ngi lay fàttaliku. parce que foog nga cas leen. parce que non am nañ ay cas yu ñu ma jox waaw diaspora bi rek non foofu moom cas yi à gogo nee naa leen fii am nañ ay cas mais foofu tamit c'est à gogo boo mën nga xëy di leen di cas dem tëddi nelaw di cas boo yeewoo di cas ndaxte du jeex du dëgg Sénégal yëpp cas lañ mais en tout cas comme li ma ko waxee ñun on n'est pas là pour dénigrer qui que ce soit ou bien dire du mal sur qui que ce soit juste que dañuy teg loxo ci li nga xamante ne société bi nemmeeku nañ ci loo xamante ne mën nañ ko doxalee neneen gars yi di ko kaa donc ñun tamit ñu ñëw fii di ko kaa pour trouver leen ay solutions c'est je pense que la finalité loolu mooy aussi objectif émission bi donc ñuy en tout cas ñaax ñëpp ñu bàyyi xel ci jeunesse bi képp ku mën a employer ay jeunes les jeunes sont là ngeen dimbali leen formation professionnelle yi insertion yi yëpp ils en ont besoin te ñu jàpp aussi ne rek am na yu bëri yoo xam te ne même ci biir gox bi mën nañ fa créer ay emplois donc nos élus locaux vous avez du pain sur la planche comme ni ma leen koy waxee am ngeen mburu ci taabal gi jël leen mburu googu noonu yéen a xam nu ngeen koy def ndax da ngeen koy dëbb wala da ngeen koy poncer wala xaw ma lan mais en tout cas vous vous débrouillez ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax di leen di jox dig daje suba incha allah à la même heure 10h ba 11h tout à l'heure di ngeen am donc sunu buzz ak la oreille de 17h à 18h30 bu leen dee fàtte émission matinale bi aussi bu Fatou Sidibé ànd ceeg Alune ak Sadio